dal leen ak jàmm boo kentoon na di ñuy siifu ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu ñeel nag mbirum Aliou Cissé coach bi nga xamante ne moo yore équipe nationale bu Sénégal fële ca Qatar ginnaaw bi nga xamante ne war nanoo jàmmaarloo ak waa Angleterre suba ci dimanche bi li ko commencé ci 19h ki nga xamante ne bii nag mooy Aliou Cissé ginnaaw nag dogalub yàlla bi nga xamante ne wàcc na ci kawam mooy nekkat moom mii di coach bi dafa tawat joo xamante ne bii xëy na dina ko tere ñëw ci li nga xamante ne mooy match bi laata kat conférence de presse bi nga xamante ne bii war nañ koo amal moom mii di Aliou Cissé du ca mën a teewe ndax tawat ji nga xamante ne bii dikkal na ko ci aw yaramam waaye nag ñuy sampub laaj ndax ki nga xamante ne bii mooy Aliou Cissé tawatam boobale dina ko tere ñëw wala bu ko teree ñëw it ban jafe-jafe ak ban njariñ lay indi ci li nga xamante ne bii mooy équipe nationale bi nga xam ne ñoo war a dajeek Angleterre suba ci 19h fële ca Qatar loolu lépp nag laaj bu samp la jëmale ko ci sénégalais yi seen xalaat ak seen gis-gis ci mbir mi nga xamante ne bii ñu ngi koy laam-laamee ci mbirum Aliou Cissé.